yow oto Baye Modou bi da nga koo jaay mu ni ko waaw woo naa paa bi nee naa ko jaay naa oto bi Ablaye Ndaw nag moo ko enquête ni ko yow loo ko jaayee mu ni ko 3 millions laa ko jaayee. asalaamaaleykum waa fédération nationale des transporteurs du Sénégal maa ngi leen di nuyu man Modou Mboup di jiital ci nuyoo bi le président national des transporteurs du Sénégal Alaaji Mbargou Badiane di leen xamal ni yéen borom camion yi na ngeen di def beaucoup attention ci chauffeur yi ndax chauffeur yi xale yi Sénégal yi ñépp bëgg a voyager fi mu nekk nii segam ñi nga xam ne dañ doon def ay marchand ambulant ka def lu nekk ay ak ñooy dugg ci gaal yi dem sàkkaatement ñi nga xam ne dañu yor oto de ngeen loolu ñu dugal ci camion boobu jaay ciment ba pare dem xam ngeen ni yéen a ngi koy wax ma leen ci dolli benn bi ci man la dal man sama chauffeur benn la yebaluma ko woon Bamako dafa sarse Bamako fekk ma koy woo ma ne ko yow simin bi day versé góoma ndax moom béton rek laa ko doon dawloo mun ma maa ngi ci carrière bi mais benn waas daa defagul ndoxu ndekete day fenn sarse na Bamako moom demee ba Bamako mu jaay oto ba tracteur beeg wagon bi ci 3 millions feeraay ñu dagg ko léegi nag ma waroon na yóbbu camion bi Eiffage jubóog ñoom ci sàncaraay bi ma di ko woo 2 semaines mënuma koo jot ma dem ci ki ma boole woon ak moom ñu di ko mënuma koo jot ba sama beneen chauffeur moo ma woo ni ma waaw yow Ahmad da nga ko lebal sa benn bi ma ni ko déedéet ki ma boole woon ma wax ko mu ni ma ne noonu la xaw ma kan ku nekk Thiès daal dana ko wax mu jaayal camion bi ndax Baye Modou damay wàcceel ab vitre buñ jaay bi mu mottali ko wàcce ci vitre nee na waxoon na ko lool ma ne ko waxul dëgg ba ma waxee ni ma waaw oto bi perte teeñ ko defar naa ko ba mu baax teeñ koo jaay wut ci ab vitre ndax ñi mën a chargé 45 tonnes ci béton bi ma ne ko non man jaay sama oto su may jëndit damay jëndaat beneen jox la waaye man duma jaay oto di jënd oto léegi ndekete dem na Bamako ba mu demee daal fa la jaay oto ba Bamako ñu dagg ko feeraay mu daal di jël avion dem Maroc moo koy woo jotuma ko sama chauffeur bi nekk Kaffrine ooma ni ma waaw man de ma dama doon jokkoo ak moom ci audio mu ni ma maa ngi Maroc dama am fu may jëm dinaa romb Maroc su ma demee danaa woo paa bi te fekk booba ba muy dem jaar na kër Ablaye Ndaw ba ni ko Bamako laa jëm ba mu fa demee paan fa it wax na ko Ablaye Ndaw man yëguma ci dara léegi nag ma daal koy envoyé audio bi ma ko envoyé audio tey mu daal may tontu ni ma père daal Baye Modou daal dëgg oto ba jaay naa ko léegi nag maa ngi nii bi may envoyé audio maa ngi ci aéroport Maroc Italie laa jëm waaw après ma envoyé waat ko audio ni ko léegi comme bëy wéy na mbuus ba pare danga may wax foo ko jaayee ak koo ko jaay ndax ki ko jaay bu fekkente ni war naa miite man naa am problème wax ma koo ko jaay waaw fekk woote naa Thiès gi nga xam ne
fa laa ko miite woon pour def blocage bi après nag Laay Ndaw daal koy envoyé waat audio ni ko waa yow oto Baye Modou bi danga koo jaay mu ni ko waaw woo naa paa bi nee naa ko jaay naa oto bi Ablaye Ndaw nag moo ko enquête ni ko yow loo ko jaayee mu ni ko 3 millions laa ko jaayee ba ma ko ñu dagg ko feeraay ci ñuy jaay pièces laa dem jaay leen ko ñu dagg ko feeraay léegi nag su ma demee Italie su ma liggéeyee su ma amee xaalis incha allah ma wax Baye Modou lu oto bu war a jar ma fay ko waaw léegi daal may am ay audio boobu kon nag maa ngi leen di wax ni jamono soppeeku na fi mu nekk nii ñun suñu alal mënuñu ko denc ci gaal duy ay kër bañ di ko luye alali oto fi mu nekk nii daal ku ko yor yàlla suñ borom moo lay sàmm kon nañ ci veiller bu baax a baax am contrôle sévère parce que nag xale yii ma gis la Alaaji Abdoulaye Cissé Dabakh yal na yàlla fayal nu ko leera yokk ay leeram waxoon na ko ni xale yi bu ñu màggee day luñ fi fekk daañu ko màbb jamono boobee moo ñëw ndax wàllu yu kamaal la te waxam du deltu gannaaw waaw kon nag lii daal di dal ci simin yii kii jaay ciment 50 tonnes dem kii jël sama oto yóbbu ko jaay ko feeraay nga xam ne wagon bi 3 acier la lépp aluminium la nga xam ni man su ma ko feeraayoon fii ci ay wagon bi donc mën naa ci am lépp 4 millions nga jaay ñu yor oto jaamu ngay liggéey ñu lay fay nga dem jaay ko kon fi xale yi am léegi wax dëgg yàlla ñun ba ñu nekkee si wóor amuñu ko woon kon nag nañu xam ne jamono soppiku na ñu jéem a xoolaat ban système ak ban organisation la ñuy def ci fédération bi ba nga xam ne loolu dootul mën a nekk maa ngi ciy interpellé yëpp transporteur di ci interpellé président Mbërgu man day wax dëgg yàlla sant naa yàlla dama jàpp rek ne lu war a dem la rek lu bokkul ci man la yàlla dama yàlla wutal lu këpp kooku tamit yàlla na jot camion yàlla na ko yàlla yombala lu mu fayee ciment ba yàlla moom jeexul mooy joxe nan sant yàlla ndax gannaaw ñun sàccunu jëlandu alal jàmbur suñu alal la ñuy jël nan ko sant yàlla min ko jox te luñ ñu jëlal rek ñu wutal ñu lu ko ëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu